tey mbooloom journaux yi nekk si biir réew mi coowal élection yi lañ jël di ko bamti ak a waxtaane Le Quotidien nañu élection législative yooye la siy xeeñ neexul de maar day taane dama ne xeex bu metti moo nar a am foofee sa Ndakaaru Njaay ak Mbàkke déedéet kay guerre la de si seen biir waaw Géejawaay Ziguinchor ak Thiès ñaari gaar remontada moo fay am de wala confirmation déedéet kay enquête yéen a kaay xëy def ab enquête si élection yooyee nañu liy xeeñ de mooy département yu bëri la amoon si résultat local yi loolaa fay amaat de waaw Thiès ñaari gaar Saint-Louis Tivaouane Kaolack Pikine ak Rufisque consigne ba mooy décider de waaw Podor Matam Kër Massar Mbàkke foofa laa moon si local yi rek moo fay amaat déedéet kay tribune yéen a kaay xëy samp aw laaj si xëtamu njëkk ne élection législative yooyee rupture mooy am wala continuité looloo jara laaj nag la fi amoon day amaat ba tey wala loolee day changé en tout cas war naa changé de Sud Quotidien nañu élection législative yooyee la ma si xam mooy abstention bi liste bu amul titulaire war a remplaçant ba si nawet bi le mbir mi li muy xeeñ neexul de mar day taane dama ne élection boo xam ne bëri nay lëntee lool sax un scrutin 1000 gap maa la ko wax lépp nag mi ngi aju si ndaw yi nga xam ne ñoo war a dem voté ji sa bés ba loolooy dëgg de alerte quotidien nañu ñi nga xam ne dañoo transhumé jamono ji ñoo ngi si guddi gu bët sa tegul de waaw ku si mel ne Bamba Fall Moussa Sy Mayoro Faye Mansour Sy Djamil ñooñee ñëpp jamono ji nii dañoo risqué seen dund de boo moytul kenn du leen toppaat déedéet sa jamono joojee Alioune Ndoye tête de liste départementale Benno Bokk Yaakaar sa Ndakaaru si laas yéen kaay ne gis nga élection législative yi nii dañuy gagné foofee sa Ndakaaru Njaay de waaw Mbuur nag la amoon si élection locale yooyee mu di xeex ba boo moytul dina amaat de ëpp naa def lii quotidien nañu boo demee sa Podor moom foofa de comme kujje politique amu fa waaw dama ne buñ sukkandikoo si responsable yi Benno yi démb kay lañ fa dajali si ay nit doy na waar de lool sax exclusif nañu gis nga mobilisation ba waa Benno Bokk Yaakaar def foofee sa Podor kay mbir mi doy na waar de lool sax le meeting du siècle moom la ko duppee de waaw dama ne lañ fa gis si am mbooloo kenn musu koo gis nit ña dañoo bëri ba responsable yi mënuñoo sax wax Abdoulaye Daouda Diallo ak Cheikh Omar Anne ñooñee kay jox nañ Macky Sall victoire sax te mbir ma ñëwagul maa la ko wax Mame Mbaye Niang si Les Échos yéen kaay génn na si pataaralam nga de waaw Mame Mbaye ne gis nga Benno Bokk Yaakaar dafay gagné élection yi te du am benn werante déedéet kay Mame Mbaye yemul foofu ndaxte nee na Yewwi Askan Wi bu yóbboo ñu fari neew de waaw yemul foofu ndaxte yekk na lu mel ne xemu njiital Pastef Ousmane Sonko déedéet kay Ousmane Sonko moomee si Vox Populi ne élection législative yi leen mooy décider 2024 de waaw Ousmane Sonko ne gis nga Benno Bokk Yaakaar bu perte élection législative yi leen présidentielle 2024 moom njiit réew Macky Sall du fa sax toog day perte Mame Mbaye Niang ne déggoo leen ma de ñoom ku jee politique boobee fanweeri député sax duñ ko am 30 maa la ko wax Mame Mbaye Niang yemul foofu ndaxte nee na loolee dañ koo càmbar ba am si ay firnde yu wóoru critique nañu élection législative yooyee cohabitation bi nga xam ne moom la ñuy bëmtee mën naa am mën naa bañ a am de si près si loin maa la ko wax sa jamono joojee Antoine Félix Diome di jëwriñ jiñ dénk wàllum biir réew mi démb demoon na Mbàkke de ak Touba waaw jaar na Mbuur sax loolee yépp nag ngir saytu élection yooyee ana lan lañ ko war a amale bam jaar yoon na jaar yoon rek maître Abdoulaye Wade ka fi nekkoon président de la république suba ki samedi gi dana ñëw Ndakaaru Njaay de waaw Les Échos nañu maître Abdoulaye Wade moomee kay tey lay ñëw de déedéet kay yéen kaay bi nañu jet privé moo koy indi mu ànd ak jabaram di Viviane la ilaha illallah yéen kaay bi yemul foofu ndaxte nañu aéroport Léopold Sédar Senghor foofee lay dal de waaye kër ga nga xam ne foofee la doon dem muy kër Madické Niang daf koo budde de bii pa du fa dem mu këram nga sa Point E foofee lay dale déedéet kay bés bi la jour nañu la wàllu de Wade jamono jii nii kay ñoo ngi ndaataatallaagu ndaata ko noos de source a nañu coow li nga xam ne moo am si fichier électoral bi waa Yewwi Askan Wi rejeté nañ version papier ba de déedéet kay Ousmane Sonko ak ñoom àndal ne version papier boobee duñ ko laal de mukk gaaye yemuñ sa ndaxte nee nañ dañoo bëgg ñu jox leen version électronique boobee comme nañ ko defale waa Aar Sénégal ak waa buntu bi cay élection yi lé élection yooyee le vrai journal tey dafa xëy samp aw laaj si xëtamu njëkk ne coow li nga xam ne moo am si waa Benno Bokk Yaakaar am si kujjee politique bi ba si coowal homosexualité bi mbirum góor jigéen mit subhaanallah débat bu yegg si xolu nit ñi la wala loola ab débat bu def la looloo jara laaj nag Pape Diop bokk gis-gis liggéey ci yéenekaay bi wax na de waaw Pape Diop wax na ambition ya nga xam ne moom la am bu demee foofee sa pencum ndaw ya wax na itam lu mu xalaat si pencum ndaw bi la ñu weesu en tout cas baaxul de bitim réew si du quotidien nañu foofee sa Mali gën koo gàttu fukk ak juróomi soldat rey nañ leen de la ilaha illallah ñetti civil yoo xam ne dañ leen a rey si ay cong déedéet kay réew mi quotidien nañu jëlal vol ñëw fii Sénégal njaay rond-point Ruzak démb ab accident bu doy waar moo fa am dama ne ñaar fukk ak ñaari gendarme yoo xam ne jëlee nañ si ay gaañu-gaañ de mar deytaane ñaar ñoo xam ne jamono ji ñu ngi si duggante dund ak dee yal na yàlla fëgg seen bopp amin Les Échos nañu jëlal vol fekk ñu Canada Abdou Thiam lam defit doy na waar waaw Abdou Thiam moomee jabar ja la ne boccet paaka waxatuñ mu daal di jëm doom ja waaye laataa muy pare sa loolee police ñoo ko fa fekk daal di koy tiire tëll balu fetel mu daal di dee coowal suuf si dëkk bi moom kañ lay jeex moo ma jaaxal en tout cas coow li bëri na lool si diggante Ndakaaru Njaay ak Thiès ñaari gaar waaw dama ne 38 dossiers yoo xam ne moo ngi tambaambaalu de déedéet kay beneenub dossier boo xam ne du neexal lijjanti de waaw libération nañu Mamadou Diallo doomu bàjjanam bu am ñaari at moom la jàpp si ab duus daal di koy tëj ren di ko xaacit déet waaye ñu jàpp ko teg ko loxo laaj ko lu waral jëf joojee waa ji waat si yàlla ne ndaw soosee ba mu ko tiimee lapin la ko tegoon de lëkk déedéet kay dama ne moom Mamadou Diallo moomee tëj nañ ko giirug dund de perpétuité très bien
bien ça mbir maa nga xew sa Ziguinchor waaw kooku de warul woon sant Diallo mukk